أحببت رب العالمين ما ça n'est pas ci dimension bi nga bëgg rek am na dimension 15 sur 10 am 7 sur 10 am 7 sur 5 ba loo bëgg rek mètre yoo bëgg ba 50 mètres carrés boo bëggoon am na ak décoration complexe ak bépp loo xamante ni day am ci moom. man laa léegi loolu yow man laa. man laa moom it lépp loo bëgg ba 1000 man laa am na moom. Basang nag man am ngeen ko yow. Basang it ay ay pëjum nag amoo pëjum. après yow moom ay tribune yëpp am na ay lamp nag. ay matériel sonorisation installation bureau yëpp am na ko matériel complet ba ci mbanaan yooyu yëpp bëgg rek disponible. comme loolu moom ni ñu koy waxee mooy comme te tamit teewul yow da nga koy génne comme Touba bay dem ba Porokhane Mbacké Kajoor fi xew murid yi am fépp daal ak tamit. foo mën na nekk Sénégal rek boo jokkoo ak ñun si numéro téléphone bi dinañ ñëw di fekk la ci sa bopp. pour sa numéro téléphone. numéro bi 77 77 418 418 72 72 83 77 418 72 83. 76 76 614 614 31 78 31 78. waaw loolu mooy numéro téléphone comme képp koo xam ne si yëpp. yooyu la parce que on a des ci bagage yi ñu ngi leen ko léegi bu ko defee dañu ñëw comme ni ngeen gisee ni tableau bi rek jëwriñ bi moo koy ñëw moom it di jëwriñ bu baax tudd sëñ Moustapha Diaw moom it nekk koo xam ne si bu yaatu la daal ci mbir mi ndax boo gisee ak ni mu tooree rek nga xam ne kon nit la koo xam ne si bu yaatu la gars yi fekk ci biir place bi yëpp tamit ay nit la yoo xam ne si yaatal nañu ak gis nañ ni dalal daal ñu am bis bu ñu yóbbu ko ñu am su ma leen ci taw bi ba ñu gën cee déggoo ba ñu ñëw suñu sëriñ dina ko ak su mën a doon da ngay doon di jàllale déggoo ak yow ba ñëpp jot ci laaj bi naka léegi nag dina ko jàll ci site boo xam ne si sëriñ Tamba moo ko tijji muy gës bu TV képp koo xam ne soxla nga ko boo duggee internet boo defee gës bu TV rek nga abonné waale ci site boobu lépp luy jàll moo koy gis xam ne mën a doon bu ñu demee ba dañuy passé